allahu akbar allahu akbar. raawa inni ahmad dëgg la. naka la yonent bi dundale dundug Baye Fall la ñuy ñëw. Baye Fall nag du tur amutu tur kon maanaam amul nenn nu mu tudd na ki ko doon dund daa nekkoon mat ñu bàyyi te sant Fall donc ñu naan ko Baye Fall. dëgg la waaye benn affaire la bu mu yoroon di ko def te tuddewu ko nenn ñu jekki-jekki bu nekkoon ca njóobeen gi ñu naan Baye Diop bu nekkoon ca saween gi ñu naan Baye Saw amutu tur benn philosophie la boo xam ne ci biir l'islam la bokk ñu koy appliqué te amutu tur te dama cee bëgg a indi loo xam ne ku leen ko bàyyee yow yaay yéefar waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee da ngay ne Baye Fall yi du ñu julli moo tax du ñu dara yonent bi am na 53 ci àdduna doog a laal jëwam bii ci suuf waaw am na juróom fukki at ak ñett doog a julli am na 40 ans yoo xam ne moom l'islam ñëwut ci moom yor na l'islam ci 13 ans te digaluñ ko mu julli dégg nga l'islam ji ba muy door yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn baat la yoroon di ko wootee muy day ñëw ba ci yow mu la qul laa ilaha illa allah tuflihon waxal laa ilaha illa allah nga texe waxal laa ilaha illa allah nga texe soo waxee laa ilaha illa allah leen képp fa nekkoon ci jaamu yàlla ndax booba xadis yi wàccagul alxuraan it ma nga ca lam maxus ñëwagul kon mënoo ne li may def dama koy tollooleeg sunna wala dama koy tollooleeg téere bi la ngay wax laa ilaha illa allah te topp ci ginnaaw yonent bi bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi bu la digalee nga def bu la teree nga bàyyi loolu moo nekkoon lislaam fukki at ak ñett jullit ñi dund nañ ko ci màkka kenn benn jullit mësta julli benn jullit mësta woor benn jullit mësta natt asaka benn ñi ngi dëkkoon ci taatu kaaba gi te mësuñu aj te ñi ngi woon ci diine kon boo bëggee tey nga ñëw ne julli gi ak woor gi mooy diine ji kon xamoo diine ndax diine nekk na fi ay nit jàpp ko ba faatu ci dugg àjjana yaay Xadiija tey ku ko dekkaloon ne ko jullit du julli te mooy yaayi jullit la ak saxaaba yu bari Sumayya ak ñu baree bari ñi nga xam ne Màkka lañ faatoo koo ci taxawaloon fii tey ne ko jullit du julli te mënoo ko génn ci diine ji ndax bu yowmal xiyaamee yéenay bokk benn rang soo ne maa diine ji matut woon booba diine ju matut kenn du ci dugg àjjana balaa nga koo xam nga yor 9000 bëgg a jënd luy jar 10 000 du dem baa ma bëgg laa woo dind ci benn chiffre yu téléphone bi sax boo amut chiffre yu mat doo wootee kon donc l'islam ji daa mat doo ko mën a dugal kenn àjjana l'islam ji daa mat doo ko mën a teg kenn ci aw wa anzirhum yawma alxasrati id qudiya al amr wa hum fi gaflatin wa hum laa yuminuun xam nga suñu réew li tax mu metti yàlla ñu yàlla yërëm waaye nañuy góorgóorlu ci di waxante dëgg am naa question yoo xam ne dama ko bëgg a laaj xaw ma di ngeen ma ci tontu walla déet dama dégg démb lu ma yéem laaj bi nag ma bëgg koo laaj képp kuy déglu lan mooy laaj bi ndax benn yonent ci yonent yàlla yi am na droit teggil nit jaamu yàlla mooy benn question bi wuy leen ma ah imam bi da nee na déedéet kon ndeke benn yonent amul droit teggil la jaamu yàlla doonte julli yonent amul droit ne la non yow Jibril wàcce naa la julli yéen a ko wax de waaw lu yonent amul ndax wàlli yu am na ko ndax wàlli yu am na droit xool taalibeem ne ko wàcce naa la julli wàcce naa la woor waxuma ko de yéen a ko wax waaw kan moo digle julli Allah moo digle julli ndax julli Muhammad moo ko digle wala yàlla ko digle yàlla moo ko digle ndax Muhammad am na daraja bu tolloog wàcce kenn julli ci jaam ñi ne la noo yow wàcceel naa la julli ndax Muhammad mus na koo def ndax am na darajaam déedéet mbokk yi kan la julli wàcc xam naa ne mën naa jafe ci ñu bëri ñett la julli wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
nee na julli ñett la wàcc ani sabi hatta yuhtalam xale bu ndaw julli wàcc na ko ba mu majeur wa ani naim hatta yastayqiz kuy nelaw julli waru ko ba mu yeewu wa anil majnun ak dof ba mu wér ak dof kon ndeke ku julliwul te tay ko dof nga dof rek loolu la julli di wàcc mbokk yi beneen bi mooy ndax am na beneen jaamu yàlla bu mën a remplacer julli am na man de dégg naa Sénégal ñu ne boo saraxee julli wàcc na la yow wóoruloo quoi mais joxe ndogu amul problème julli ay caaxaan la boo joxe ndogu rek amul problème dégg naa ko Sénégal da xaw ma yéen dégg ngeen ko xaw ma wala amul dégg naa ko de mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ñëw ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yàlla ma ànd ak yow dem àjjana lan la ko yonent bi tontoon xam ngeen benn waaye daa ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi dama lay ñaan nga ñaanal ma yàlla nga accompagner ma ñu dem àjjana xam ngeen lu ko yonent bi tontu daf ko ne a'inni ala nafsika bi kasrati sujud yonent bi ne ko boo bëggee loolu am dimbale ma ci julli del julli yu bari su ko defee li ci des dinaa la ko jéem sama borom ak mbokk yi xam ngeen lan la ñu njëkk a laaj jaam bi yawmal qiyaam awwalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyaama as-salaa julli la ñuy njëkk a xool su julli baaxee yëf yi baax na su bonee yàqu na Sénégal ñu ne déedéet yàlla xol bi lay xool Sénégalais yi moom yawmal qiyaam ku dekk yàlla du la laaj julli xol bi lay xool quoi dañoo xool sa xol ndax sa xol baax na nan ngay ñàkk a jullee ñàkk a woor sa xol baax loolu du dëgg ku julliwul wooroo sa xol munta baax munoo tabe munoo baax munoo ragal yàlla ndax ñi gën ci kaw suuf tabe baax ragal yàlla dañuy julli mbokk yi bu ñu naxante ay jullit du ñu naxante li ma gën a yéem ci question bi nag mooy ab borom xam-xam lañu ko laaj mu nekk fa naan diw xam nga nitu yàlla la diw moom yàlla mën naa am mu may ko lu nu xamul ba mu àgg ci wàcce nit julli déedéet lenn rek la ñu mën a wàccee nit julli borom dof ku dof moom kenn wàcce wala julli yàlla la ko wàcc kon ku dof wàcc na bu fekkee loolu amul yow xale bu góor bi muy dégg te nga xam ni dee chaque jour nga dee mooy nelaw bu fekkee daawoo julli dellusil ci julli dellusil ci julli yàlla moo la bind ma bind ñëpp sant ñu julli kenn mënu laa teggil julli amul du benn wali ci wali yàlla yi du benn xutbu ci xutbu yi du benn yonentu kenn mënu laa teggil julli te amoo droit nga topp nit ci ñàkk julli mën nga koo bëgg mën nga koo topp est-ce que xam nga ni ñàkk julli mën naa yóbbu nit bu ci kéefër yonent bi nee na bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri salaa nee na diggante nit ak bokkaale ak kéefër nee na julli boo jullee rek julli nga boo julliwul nag yaa def sa bopp leneen malaaka yi day bi ñu nekkee safara waa safara dugg safara di jooyoo di yuuxoo lakk bi metti am na question bu pertinente bu leen malaaka yi laaj ku xam question boobu allahu akbar waa safara dugg nañ safara di jooyoo ay jigéen ki góor lakk bi metti lool ñu naan malaaka yi dimbale leen ñu mbir mi metti na bañ naan yaa maaliku li yaqdi alayna rabbuk maalik waxal yàlla fay nañu ba mu doy tee mu ñoo rey mu jeex tàkk ne malaaka yi dañ leen a laaj maa salakakum fi saqar lan ngeen def ba mbugal mu metti mi dal leen waa safara duñu fen waa ajjana duñu fen lan la ñu tontu qaalu yàlla nee na ñoo wax de lam naku minal musallin bokkuñu woon ci ñi doon julli mbokk nañ julli waay